asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit bi benn xadis a ngi boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Zayd ibnu Xaalid al-Juhani. xadis bi ci boppam ak Tirmisi moo ko solo. yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ca jàngale mu ni képp koo xam ni képp koo xam ni ab jullit la mu fekk mbokkum jullitam bu woor mbokkum jullitam bu woor jullit bale wut dara jox ko mbokkum jullitam bi ngir mu dogu ci dogal na mbokkum jullitam ak koor masalan diw a ngi nii woor na diw mële de ab jullit indil ko dara ni ko am dog ci moo xam da ko may tàndarama wala mu may ko lum ndogoo wala mu may ko mburu wala mu may ko ceeb lu mu ko mën a may lu mu ndogoo rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kële dogal mbokkum jullitam bii waa ji wooroon lépp lu mu am ci aw yiw ci koor gi rek kële da koy am lu mu amoon yiw ci kooram googu rek kële daf koy am mooy ki ko dogal koor gi. nañ ko bàyyi xel bu baax mbokkum jullit. saxaaba yi ci seen biir dañ daan njëkkante di xool ñan ñoo woor altine wala alxamis ñu daw uti lu ñeen mën a jox ñu ndogoo ko ngir ñu mën a am comme tuyaaba ji waa ji woor tey. te bul fàtte ne mbokkum jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na képp ku woor benn bis te yàlla dong tax dana la soreel jahannama lu mat juróom-ñaar fukki nawet. ba ca des mooy mbokkum jullit bis bi nga xam ne mooy fukkeelu fan ci tamxarit nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku ko woor mi ngi njortu ci yàlla lool ni yàlla dana la jéggal bàkkaar yi at mi weesu. kon xoolal mbokkum jullit bi ko woor war a am loolu yow nga indil ko lum ndogoo kon mel na ni am nga lu ne mel mbokkum jullit bu tombee nga woor nag ci lay gënee mbokkum jullit. fàttali la nañ ko bàyyi xel maak yow suñ amee dara nañ fexe xool ñi woor ñu may leen luñ ndogoo te yàlla dongu tax ndax ñu mën a am yiw comme wi ñu am. yàlla nañu yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.